amoo jéeg tubarkàlla tëdd da nga ko war a préparer sa tëdd rek sa drap bu weex nga puudaroo talk doo puudaroo puudar bu ñuul puudaroo bu weex bi talk ngay def nga xam ne doo ñàkk colir sa bët ba mu saf sàpp def crayon bleu de nuit def lipo lèvre ba pare ni ngay waxee neex na ma ci jéegu une heure moo jar a laaj mooy question bi mais bëgg naa jéeg bu dotom guddi jéeg day dotom yaa ngi yéen ñu bëri mais comme li nga waxee rek xale yi nañ déglu mais bu ñu appliqué yii kaay ma da ma ne appliqué li nga xam ne dafa am tànki ginnaaw li nga xam ne tubarkàlla appliqué dootoo arrière tubarkàlla mais kontaan naa trop merci beaucoup chérie ni suba la àjjuma jeudi da ngay xoos tànkee après ba mu set waaw def pédicure def manucure vendredi bu li ngay def yëpp àjjuma ak samedi wax ko dégg nga waaw suy sango nga jël ci ba gën a neex wis ko ca ndox ba ndax fu mu taxaw du julli sax yàlla gën a gaaw a nangu ñaari raaka ya waaw tàngoor ne yooyu da ciy baax nag waa léegi këppal jërëjëf caat waaw ba ci kanam ku daan man kay maaja daan sax waaye bi xale bi ñëwee damaa xaw a detteelu noonu nañu leen maa mën tuba non baax da nga koo sagal bul wane ni mukk yaa koy daan tubarkàlla oy dama koo bett ma ne ko nii rek mu nar a tartar yi rek ma gis xale ba rek daal di daanu faanaa la pour moom xeex la ndekete yëf waaye na daal ñu jàpp yàlla rek xam ne est-ce que xam nga ni dogguma la mais jonge jéeg dëgg noonu la xam nga yéen ndeysaan doo daane loolu sa jëkk rek day daal doon defet tubarkàlla nga daal di mbartalu daal di suuf ca suuf xam nga man tam damaa xaw a nekk ab ngóone rek ndeysaan ci man lay jëlee kii amul benn problème mu xaw a nekk rek ab bébé rek ndeysaan amul benn problème mais baax na yàlla baax na daal fowukaay day oyof amul benn problème oy foo ko jëmalee mu jëm fa tubarkàlla loo ci bëgg mu defal la ko loola cat jigéen du niitu